li mu wax ci laylatul xadri mu ne yàlla wax ne inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraaka ma laylatul xadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruuxu fiiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri mais yàlla la mu wax ca saar booba la ko ca ñor mu ko doon wax lan la wax na ne guddi gi am na njëriñ lii waaye guddi googu lu ca xewoon la xewoon ca guddi ga mooy ci la wàccee téere bi ndax léegi wàccee gi ñu wàccee woon téere bi chaque at day ñëwaat wala guddi ga moom mooy ñëwaat yàlla li mu xam le mooy ci guddi googu la ko wàcce guddi googu nag ak njëriñ lu mu mën a am yàlla ñun waxuñu way gëm yi ne leen yéen guddi googu fexe leen ba xam ko di ca def nangam ak nangam loolu amu ca ndax soo demee ba tey ñuy surat 44 ñuy suratu duxaan soo fa demee yàlla waxaat na loolu ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka di wane ne téere bi wàccee nañ ko ci guddi gu ñu barkeel loolu muy leen soo demee tamit ba tey ci suratu baqara yàlla di wax ci weer wi nga xam ne ci la wàcc muy suratu baqara muy surat 2 ay 185 yàlla wax na chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ba fa aaya ba yàlla ñëwaat di ñu xamal ne ci weeru ramadan ci weer woowu ci la wàccee li ñuy wax alquran kon léegi loolu mooy wane na sax ci loolu la yàlla di jàngalee ne guddi gee nga xam ne da koo barkeel muy guddi gi ñuy wax leetu xadri ci biir weeru koor ca la newoon mooy guddi ga nga xam ne ca la wàccee alquran ca bopp yàlla loolu la ci jàngale santaane wu ci benn xew-xew santaane wu ci benn jëf santaane wu ci lenn su fekkee ne gis na fenn fu ci yàlla santaane dara na ko indi wane ko te loolu amul